djégé ba Sénégal ñew également assister li nga xamni moy investiture bi gay takku len l'honorable député monsieur Cheikh Alioune Beye. Honorable, tek sur la table. Oui, len. Ñata la tek sur la table, Sophie? Honorable, nene. Mom Europe la nek. Euro lay joxe. 100 euros la ñu nuyo. Merci, honorable. Merci beaucoup, honorable. Donc, ñu ngi lay baye cadeau gi. Yawit nga sand ci gëna mobiliser ak motiver Sénégalais yi. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu mbokk diaspora yépp. Donc, tay téway bi téwayu encouragement la ak téwayu dolel len ak téwayu remerciement. Yakar nani ku xol li nek fi ci salle bi nga xamne gaay sen pexé jeexna mais nak geureum wa diaspora parce que yene ñi nga xamni tay ku ci nek li nga bayyi sa kër li nga bayyi sa nek fi li nga bayyi ci ay soxla di gënné ay 100 euros diko joxé té so démé fa nga bayyi amna ñuko soxla won ngeen def ko ci projet bi yeen ken amul sen fay yalla leen yalla fay parce que wa Sénégal dañu wara xam ñariñu wa diaspora té dama japp xamuñu ko man mi yor massification di daw ci village yi dekk bo dem fekk nañ ngeen jéxal ko kër sëriñ bo dem fekk nañ ngeen jéxal ko nek bo dugg fekk nañ diaspora jéxal ko kon diaspora yeenay projet bi damay bañ wa Sénégal japp ni diaspora ay nit la ñu nek tugal rek nek seen biir nek di cotiser té lañuy cotiser ci lañ yam wala di voter ndax lañuy voter ci lañ yam yeen tay Sénégal su fekke ni president Sonko jox nañ ko bop amna ay dekk yo xamne bo fa duggé da ngay dégg president Sonko touram nga nan tour bi fan la jogé fekk yeen wa diaspora yeen ko fa yobbu machallah kon yeen sen fay ken amuko yalla rek mo am sen fay yalla len yalla fay en tout cas Sénégal mu len fay ñun wa pastef ñun bureau politique ñun député yi ñun maire yi ken mu len fay ndax la ngeen ni def amul na table que ni yeen tay yeen nara teural monstre bi nek ci palais Sénégal ba yene ko nara teur ray ko sanni ko ci biti te kenn du ci mën dara te li ci gëna metti moy loxom jotul ci yeen loxom ci ñun ñi nek fofu la jot mais jotul ci yeen kon ki amna problème parce que loxom bi kay ray mi ngi koy gis te mënu ko teye te taxawu len ben yoon kon bu len taxaw ben yoon leneen limay wax moy damay gëreum wa PASTEF Italie di gëreum sen responsable muy wuri wuri dañoo nek Sénégal di xex ñu am lo xamé ni bi ni tay suma ko waxé wa PASTEF Hollande xamnañ limay wax ñom Casmir wa PASTEF Belgique xamnañ limay wax wa PASTEF Allemagne xamnañ limay wax amna liggéey bu wuri def ci combat yi ñu gagné Sénégal watna ko ci yalla man mi nekkon un cœur nek coordinateur Pékin sudul won mom tay duñu egg fuñu egg may lay ko loxo parce que wuri du wax limi def wuri jël na risque yo xamé ni bi ni man suma nekkon place am duma ko jël diko doxal nak ci anam go xamé ni bi ni bayiwul dara il aurait tout sacrifié kon wuri amuñu sa fay yalla mo am sa fay Sénégal amul sa fay yalla mo am sa fay yalla la yalla fay machallah tatchu len wuri tatchu len al ma wuri suma jugé ci lol nak damay wax ci Moussa Ba parce que motax ñu ñew Moussa Ba dañu and ak mom di liggéey ci fi mais di liggéey fi di liggéey feulé heureusement ba Chérif mi ngi ni tok coordinateur au Canada mom bi nga xamne mom moy secrétaire national chargé des finances mi ngi ni tok Chérif Chérif buñu wax levée de fonds buñu wax bokuna waxna ko sank nena ko waxtu bi ngay ñew Sénégal fekk ñu bureau politique nga nan ñu bokuna ñu nan la nan la a parti bi nga xamé ni Sénégal moy joxé xaaliss nga nañu yeen nit ñi mo leen joxé xaaliss mu ne ñu mom fi mu joggé di Canada ak Europe ñu mi waxal xamna ni war nañ mëna am stratégie bo xamne buñ ko téggé waxuma la ñun ñoy jox mais première fois ñu am parti bo xamé ni askan bi mo koy financer mu dem ma ngi togon président Sonko mi ngi togon Sara mi ngi togon jamaa mi ngi togon ñu lako topal fele yow mëno régler problème bi parce que lolu amul tay yeen deugal ngeen li Chérif waxon kon Chérif vraiment standing ovation la bëgg ko ci financer Chérif jugal taxaw Chérif jugal taxaw Canada amul sa fay Sénégal amul sa fay ñun amuñu suñu fay parce que tay yow ya tax yow Chérif kessé pour la première fois ci benn pays en Afrique que population yi malgré sen ñakum alal malgré li ñi ñak yépp ñu def ko tay ñuy financer ki moy dolé PASTEF Chérif moy suñu dolé Chérif amuñu sa fay yalla mo am sa fay
Cheikh Alioune man day suma déwon tay sama xol tali parce que Chérif amu sa fay Cheikh Alioune dama bëgg public bi dañu Chérif moy suñu doolé Chérif moy suñu doolé Chérif moy suñu doolé merci Chérif voilà donc lool nak suñ ko défé dama ma ci lool parce que dama jaar ci mom parce que man ak mom ak président Sonko ak Moussa Ba mbelaka jaw fatik fi gëna jafé fa le Chérif samp di bënn ay téen di tabax ay fajukaay di jappalé jigen ñi ci bëpp luy choono kon Chérif jamo rek ci finance mais da nga and ak ñun ak Moussa ñu ñaay bir fatik duggu bir fatik di campagne di fanan bir fatik té wa fatik mënu ñu ci dara kon Chérif kan amul sa fay yalla na la yalla fay yalla na la yalla fay merci parce que man sama rôle lool la mën def en tant que massification moy fessel ñi nga xamé bi ni ñom ño yor liggéey bi té yaakar na ni ay jambar yu bari ñi ci ginaaw leneen li nak moy suma ñëwé Italie damay am problème parce que entre Pastef Varese Pastef Milan ak Pastef Brescia xamu ban la ci tan waye xamna ni dal suma doon jël Bergamo lay jël parce que wa Bergamo may len loxo bu baax ay wa Bergamo yikiti len sen bop dama wër Sénégal dama wër adina bi yépp président yoni ma fep madame fep fek li nga xamne kenn duko wax ci Pastef muy buxante bi bari fu nek ma ñew fek len coordinateur bu nan yow demal nga nek coordinateur ba paré taxaw nek sa ginaaw diko jappalé Bergamo la am Bergamo vous êtes yéne exemple patriote yéne exemple jog len dama bëgg ngeen may loxo jigen nu Bergamo jog len dama bëgg ngeen may len loxo bu baakha baakha baax yeen budul bu ñepp melone yeen bu ñepp melone yeen président Sonko du son merci beaucoup ñepp melone yoon Macky Sall deena bu yagg ndax da ngeen and te and moy doole donc di profito di wax wa Pastef adina bi yépp nañu and nek ben essentiel bi tay moy ñu fal président Sonko limay wax nak mission bi may wax moy tay dafa symbolique ñu bari jappuñu ko mais suñu né 2015 2016 2017 2018 2019 2020 2021 2022 2023 juroom ñenti at mo remplacer juroom ñenti wèr yi nga xamné mom la jigen di ëmbu domam juroom ñenti wèr yoy juroom ñenti at yoy le projet bi dogu dund ñi yaakaaroon dañuy xex ak ab projet gisoguñu won projet bi ñi yaakaar dañu xex ak président Sonko gisoguñu président Sonko dom hôpital lay juddo président Sonko mi ngi hôpital bis bu génné lepp lu fi nekkon di yuxu wala ngay wax dina la lek wala mu nan la génné la adina bi dafa la afrique ak adina bi parce que tay la fa sey juddo merci beaucoup merci beaucoup cher ñu ngi lay jaajeufal bu baaxa baax merci beaucoup eh dama né cheikh aliou bey yëngal na public bi Sonko na mënañ la Sonko na mënañu la Aye Iyao Sonko na mënañu la Sonko na mënañu la Sonko na